xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221D kii di Déthié Fall di ministre des infrastructures ci réewu Sénégal fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci réduction des comptes bi nga xam ne régime bu bees bi ginnaaw bañ toogee ba tey ñoo ngi koy amal ci réew mi si li ni mel kii di Déthié Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne réduction des comptes bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal jëmale ko si ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alal bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk wala ñu daal di boom ñi nga xam ne ay Sénégalais lañu woon ne luñ ci daal di nemmeeku moom mooy que ne mbir moomee yéex na lool. waaye nee nag moo ngi dalloo bu baax a baax xelu Sénégalais yi daal di leen di xamal que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ci dige bi nga xam ne moom lañ digoon Sénégalais yi que ne képp ku daal di laale wala nga daal di taxe ci ku boomoon akub Sénégalais wala nga daal di luubal alalu askan wi que ne ñaar ñooñee dige boobee ñoo ngi ci ba tey nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee en tant que exécutif daa am loo xam ne dalee naa war ak loo xam ne waru leen ne en tant que exécutif ay rapport la ñuy daal di am transmettre ko ay autorités judiciaires yu daal di nekk ci réewu Sénégal te ne lu leer ba am moom mooy que ne pouvoir judiciaire ci réewu Sénégal pouvoir la bu libre bu indépendant boo xam ne moom ci wàllu boppam moom mooy doxal boppam nee nag ñooñee ñoom seen wàllu bopp amaana foofee la mbir yi di sooxee amaana foofu la mbir yi yéexee waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne exécutif bi lépp lu leen war ci taxawaay ngir ñu daal di fexe ñu daal di àtte ñi nga xam ne ñoo fi doon amal ñaawal ci régime président Macky Sall ne ñooñee taxaw nañ ci temm te ne lu leer ba am moom mooy que ne exécutif bi duñ mës a bàyyi tant que jugé wuñu fi ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ci régime président Macky Sall te di daan amal naka sudut noonu. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.